alhamdulillah jazakumullahu xayran comme niñ ko dégg ñun ñëpp yal na yàlla fay la yow lii rek mooy li ñu boole mooy jàngale am jàngale moo xam ne day tënku rek ci li yonent yi alayhimu salaam doon jàngale rawatina suñu yonent bi nga xam ne mooy ki yàlla mu jëy yónni ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu daal di topp ca gannaawam di leeral booleem li nga xam ne loolu la doon leeral muy jaamu yàlla te topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam roy ko mooy li nga xam ne moom la mbokk mi doon jàngale mu tànnoon ca lekk muy koor waaye mu wëlbatiku ca loola dugalaat lépp diine ci biir waxtaan bi muy at taqwa nag suñ ko waxee daanaka mën nga ni mooy tawxiid rek mooy tawxiid ndax fi ñu déparé ba fa ñuy mucc muy aljanna su neexee borom bi tabaraka wa taala ku amul taqwa doo fa dugg moo tax suñ borom tabaraka wa taala bi ñuy misaal lan mooy taqwa ci alquran dani mathalul jannati allati wa'ida almuttaqun dinaa leen jox ay misaal ci àjjana ja nga xam ni dama koo prépareel ñi ragal yàlla kon taqwa man nga ni mooy tawxiid maanaam mooy lépp dund ci su ko nit ki amul léppam day yàqu yàlla mu yàlla musal ci ñàkk taqwa kon yàlla subhanahu wa taala fay la ci gën gaa rafet ak fay boole la ci ñi nga xam ne da leen di gërëm ca kanamu jaam ñi bu ëllëgee ndax xam ngeen ni borom xam-xam yi jàng alquran ak sunna xam ko di ko jàngale ñooñu ñoo fi nekkal yonent yi seen ginnaaw loolu moom lu wér na ñëpp ci dëppoo maanaam borom xam-xam yi jàng alquran ak sunna ndax buñ nee borom xam-xam daa yaatu xam-xam moom daa yaatu waaye yàlla bi ñuy tànn xam-xam bi gën muy alquran ak sunna bam ne shahida allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu dani wa ulul ilmi gis nga ko bi ñuy seede ni amul benn buur budul yàlla ni malaaka yi seede nañ ni yàlla rek ay yàlla da caa teg ni wa ulul ilmi waaye nag qaayimun bil qist kon am na ñu am yeneeni xam-xam waaye yooyu du xam-xam bi yàlla bëgg waaye xam-xam bi yàlla bëgg moom mooy alquran ak sunna bu fekkee daa aju ci ak jaamu yàlla ndax ñi nga xam ni dañoo yor ay biddaati bokkaale ñooñee am nañ luñ xam di ko tasaare waaye xam-xam bi yàlla tànn nag moom wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni ku ca sax su ëllëgee ma gërëm ko boobu moom mooy xam-xam bi tënku ci alquran ak sunna loolu moom mooy li ñëpp dëppoo moo tax xam-xam boobu ci lañ mën a jële ak ragal yàlla kon mbokk mi yal na yàlla fay la xanaa li ñuy sof ci wax ji rek mooy gën a dëgëral ak taqwa ragal yàlla ndax waxtaan wi yëpp ci loolu la ko doon tënk ragal yàlla nag suñ ko bëggee dégg nañu jël aaya bi borom bi tabaraka wa taala di wax ne yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun maa qaddamat li xad wattaqullah inna allaha xabirum bima taamaluun xoolal laaya jooju suñ borom tabaraka wa taala daf cee woote ab woote maanaam yéen ñi gëm yàlla allo salaamaaleykum ba pare daal di ci digle yéen ñi gëm yàlla kon mbooleem ku gëm yàlla da ngaa war a déglu waaw day def wallaha maa na ngeen ragal yàlla yéen ñëpp waaw ci jàkka ji waaye nag mu daal di lay soññiwaat beneen soññi mooy xool bu baax li ngay jëf bu subaa am li ngay jëf ngir yóbbaale ko suba na nga ko xool wal tanzur nafsum ma qaddamat li xad
li ngay jëf tey jii sa tante abi mu denc ngir jiital ko bu subaa ci lañ la war a at da nga ko xool de maanaam moom laa lay may am bul mel ni ku jaar ci mbooy rek di dox yoruma 100 francs loolu rek laa yor maanaam li ngay def na nga koy seet bu baax di ko seetante di tànn bu baax a baax li nga war a jël ak li nga war a demal yóbbu la ko ma dencal la ko loo bëgg dégg nga tànn gi nag tànn gi ngir nga mën a jël la baax nga may ko comme ni ko mbokk mi waxee léegi da ngay dellu si ci alquran ak may ko 2000 dégg nga maanaam tënk ci sa bopp sam xel bu ko boyal rek lu mu romb jël ko kon wal tanzur nafsum maa qaddamat li ghad borom bi dellu waxaat ni wattaqullah da ngeen dellu ragal yàlla tabaraka wa taala yàlla mi nga xam ni xabiirun bima taamaluun mbokk yi loolu jar naa bàyyi xel suñ borom tabaraka wa taala maanaam xabiir la mbir yi nim koy xamee xam-xam bi daa matale amul lenn loo xam ni daf koy rëcc ci mbir yi li nga xam ak li nga xamul ci sa bopp yàlla daa boole loola xam maanaam jëf yi ñun ñi koy jëf yàlla moo nu gën a xam nan lañ koy defee léeg-léeg nga jëf ay jëf ba jëf ja yegg am lu la réer ca biir jëf ja léeg-léeg it nga dox ab diir am loo fàtte ci jëf joojee nga jëfoon waaye ndeke saa borom yàlla tabaraka wa taala maanaam mbooleem mbir yi moom da koo comprendre ba bu ëllëgee da koy teg ci say loxo rek ndax moo la gën a xam sa bopp waaye moo la gën a xamit say jëf kon suñ bëggee xam lan mooy mën nañoo jël aaya boobu moo tax mbokk yi maa ngi soññ sama bopp ci ragal yàlla di leen ci soññ yàlla nañ ko yàlla wërsëgal ndax gaa yu baax yépp suñ borom tabaraka wa taala mi ngi leen tàggee ci ragal yàlla borom bi tabaraka wa taala nee na innama yataqabbalu llahu min almuttaqin borom bi ñi ragal yàlla rek lay nangul maanaam ay jëf lu mu bari bu àndut ak ragal yàlla borom bi du ko nangu allahu akbar ay jëf lu mu bari su àndut ak ragal yàlla borom bi du ko nangu kon ragal yàlla mooy njariñu mbir mu mën a doon soo bëggee noppali ci àdduna nag ragalal yàlla rek maanaam soo bëggee noppali ci àdduna maanaam ragalal borom bi tabaraka wa taala borom bi soo ko xasee ragal lépp lu ñëw ci sa kanam moo xam nit ñi nekk ci sa kanam nga di leen gis moo xam nga wéet moo xam nga woomle moo xam nga ñàkk moo xam nga wér moo xam nga wérati moo xam sam xel dal moo xam na ngaa nekk ci jaaxle lu mën a doon rek maanaam fexeel ba làmboo ak ragal yàlla rek yow loolu moom soo ko xasee gañe sa àdduna jag na sa àllaaxira day jag ndax lépp lu ñëw di nga natt la ca yàlla wax nga jëfe ko kon yàlla ñu yàlla wërsëgal ragal yàlla ba ma demee ca barab bële dama maanaam jàkkaarloog benn waay boo xam ne moom lay liggéeyam mooy tekki mbooleem ndomba yi nit ñi di takk suñ ñëwee loolu mooy liggéeyam nga xam ne ab sisoom rek lay yor ki nga xam ne dañ koo defeere bu ñëwee ba dugg daal moom la muy séq ak yow mooy ajal sa mbubb ma xool boo ajee sa mbubb mu xool gàllaaj ya nga xam ne nit ki takk na ko ci ay ndiggam ak ay përëgam ak ay tànkam mu dagg yépp sotti ci benn siwo bu newoon foofu bu yàlla dogalee ma dugg si mu daal di may nuyu ma fay ko mu ne ma ajal sa mbubb ma aj gisul dara ci sama ndigg li mun ma yore doo takk gàllaaj ma ne ko déedéet mun ma lu tax doo takk gàllaaj ma ne ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koy tere bu daal di reetaan ma sëgg ci kaw liñ tabaxee barab bi noonu fi ñuy teg bagage yi mu sëgg foofu loolu nag dérange ma ne ko lan moo tax ma ne la yonent bi alayhi salaatu wasalaam day tere takk téere ngay reetaan xam naa wax jooju moom it jàpp ko mu daal di xar kanam di soppi ko ci beneen façon mu daal di wax ak man nag daal ni ma reetaanuma
wax di nga wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam day tere takk téere mu ni damay reetaan parce que téere bële maanaam siwo bële daa fees dell ki téere te yow nga ne ma yonent bi alayhi salaatu wasalaam day tere takk téere te biñ xëyee ba léegi ay jullit ñoo fiy jaar may dagg seeni téere mu ni ma loolu lay reetaan maanaam loolu yóbbu ma fu sori par rapport ak société bii ñuy dund xoolal maanaam mbir moomu mu ne ma yonent bi alayhi salaatu wasalaam nan lay teree takk téere ba pare jullit ñi fiy jaar ñu leen di arrêté yépp dañuy dagg ci ñoom ay téere te fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam day tere li foofu la société bi toll moo tax taqwa bu amul ci dundinu doomu aadama bi léppi mbon mën na koo def léppi mbon maanaam doomu aadama li tax yàlla encadré ko ci wutal ko ay ahkaam yoo xam ne da ko koo tegal mu war cee jaamu yàlla ngir mën a am taqwa yàlla tabaaraka wa taala xam na ni su boyelee doomu aadama bi bàyyi ko tënk ko fenn fi doomu aadama bi mën naa def léppi mbon looloo waral nga gis ki amul taqwa mu mën a jël moromu mbindeefam ni moom def ko muy yàllaam léeg-léeg nag buñ ne moromu mbindeef bu ko aj rek ci nit déedéet am na ñu fi nekk di jaamu leen lu dul nit am na ñoo xam ne ay xeer la ñuy jaamu am na ñoo xam ne ay nag la ñuy jaamu am na ñoo xam ne ay ëkk la ñuy jaamu am na ñoo xam ne seeni bànneex dong la ñuy jaamu afara'ayta man ittaxada ilaahahu hawaahu comme ni ko yàlla wax am na ñoo xam ne seeni bànneex képp la ñuy jaamu ndax bànneex boo demee ba mu lay digal lu yàlla xaraamal di la tere lu yàlla daganal yaa ngi koy yàllaal kon loolu dañ ko bàyyi xel bu baax doomu aadama yu bari lii indi jafe-jafe ci seen digganteeg borom bi tabaaraka wa taala mooy ñàkk xam yàlla ci façon boo xam ne moom la yàlla xamlee boppam maanaam jël yeneeni wax ak yeneeni mbir yoo xam ne añuwul ci waxi yàlla jii di alquran añuwul ci sunna si yonante bi alayhi salaatu wasalaam ji nga xam ne moom la yàlla tànn jox ko nga daal di jël ay mbir yoo xam ne dañ koo tënk ci ay xalaat képp loolu bu ci doomu aadama day xuus bëgg caa jaamu yàlla ci ak riir donc lay nekk mi ngi mel ni nit ki jógoon bëggoon a dem ab dëkk daan ni naa fétal maanaam naa fétal jaar ci mbooy gi maanaam aw doxinam du neex ndax mbooy googee muy jaar lu ne mën na ko caa dal dig mën na ko caa jam am na sax ay mbindat yu nekk ca biir mbooy ga mën nañ ko caa mat mën na caa jànkonteeg ay jafe-jafe yoo xam ni day mujj dëpp wala aw doxinam dootul neex loolu misaal mu jege la ci àdduna bi ku ne xam na ni mbooy gii ci suñ kanam ku jógoon jaar ci jëm ci dëkk bii ci suñ kanam da ngay mujj wàññi ko rek waaye saw dox du neex kon boo bëggee saw dox neex da ngay jaar ci yoon maanaam dëkk bu ne yoon wu fa jëm da nga koy daal di jël rek yoon wu jëm ca yàlla nag subhanahu wa taala mooy alquran ji nga xam ne melokaan la ci yàlla mooy ay waxam moom la tànn jox ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak sunna loolu it ñi baax ñépp ca lañ mas a jaar kon bu ca nit ka jaaree am keneen ku nekk ca mbooy ga bëgg ko caa génne nga xam ni kooka daa yeewoogul rek maanaam ki nekk ci yoonu sunna nekk ci yoonu yonente bi alayhi salaatu wasalaam jaar ca ku ne ca mbooy ga di la woo naa la génnal foofu te ñëw ci mbooy gi da ngay xam ni daa yeewoogul rek waaye bis bu jógee ci mbooy gi dañoo tege ci xàll wi tege ci digg yoon wi dana xam ne aw yoon ak mbooy kenn du leen wecc kon yàlla nañu yàlla saxal dëgg ci yoon wi nga xam ne mooy siraatal mustaqim mooy yoon wi yàlla tànn mooy yoon wi yàlla gërëm it nag te mooy yoon wi nga xam ne it ci la yàlla y àtte ëllëg moo tax borom bi tabaaraka wa taala bi muy jàngale yoonu lislaam dani wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'uhu sama yoon wi ma rëdd muy lislaam mooy yoon wu jub bi topp leen kon dañoo jox ak xibaar jox ñu ak digle xibaar bi mooy wa anna hada siraati mustaqiman nee na sama yoon wi di lislaam mooy yoon wu jub bi de
loolu xibaar la bu leer naññ mu ni fattabi'uhu mu daal ñuy digal nag ñu topp xibaar bi maanaam topp leen ko jaar ci daal di tere ci kanamu digle gi mooy wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. am na nag ay ñall boo gis ci am mbooy la jëm bu leen topp ñall yi di ci jaar na ngeen topp yoon wi ndax bu ngeen toppoo ñall yi da ngeen di teqalikoo lan moo nu dal tey suñ société bii ñuy dund lan moo nu dal mooy société boo xam ne jullit ñu bari teqalikoo nañ maanaam dugg nañ ci ay jafe-jafe yi kenn ku ci nekk tànn ka la neex nga teg ko ci sa kanam ba loolu yóbbee daal ak réer ci sa diggante borom bi tabaaraka wa taala kon ñu bari ci ñun war nañoo xam ne li yàlla tabaaraka wa taala rëdd ngir ñu jaamoo ko ci loolu du suñ xalaati bopp waaye borom bi tabaaraka wa taala moo tànn nan lañ ko war a jaamoo mu joxe digal ñu jaamoo ko noona maanaam ak jaamu yàlla di caageenu da ngay ñëw rek maanaam di jaamoo yàlla comme nan la neexe déedéet da ngay déglu yàlla mu xamal la ndaka nga ko war a jaamoo am misaala ngi nii moo xam ne ku ne xam ne ni julli tisbaar ñeenti rakk la sa bëgg yàlla bu la jaralee nga jël julli tisbaar def ko juróomi rakk ñu wax nga ni damaa bëgg yàlla rek julli ga day yàqu te pourtant ku bëgg yàlla nga loolu moom kenn warantewu ko ku bëgg yàlla nga waaye nag ngaa wàcc règlement bi mi ngi mel ni nga dugg ca biir biis ba di jàng alxuraan ci saw làmmiñ di nga wax ca kaw da ngay am bàkkaar suñ la waxee nga ne alxuraan la rek man damaa bëgg yàlla parce que yàlla tere woon na la ne la duus kenn du ca jàng alxuraan kon dafa am ay règlement yu yàlla tëral réglementé ko ni jaar leen ci moo tax boo demee ci beneen place ci alxuraan suñ borom tabaaraka wa taala day wax ne fastaqim kama umirt dafa naa noonu la de wa man taaba maak gis nga ñaari baat yooyu ay baat la yoo xam ne bu ko ñëpp déggoon jàmm rek am yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu ko yàlla wàccee diine ci kaw dana ko jaar ci comme ni ma la ko digal ba mu ko jaar ci sa xalaat ci bopp de pourtant yonent bi am na ay xalaat alayhi salaatu wasalaam am naa xel moo gën a rafet xel ci nit ñi waaye borom bi tabaaraka wa taala dana ko diine ji jaar ci comme ni ma la ko digale amoo ci xalaat comme ni ma la ko digale man maay digal man maay digle ngay def may tere ngay bàyyi jaar ci comme ni ma la ko digale waaye du moom kese de wa man taaba maaka maanaam képp ku la gëm ba àdduna lay tukki ànd ak yow na jaar ci diine ji comme ni ma la ko digale yow kon lii ku ko dégg comprendre ko jaarootul yow ngay topp ay biddaa jaarootul jaaral ci diine ji comme ni ma la ko digalee ak ñi ànd ak yow nag tekkiwul ni biddaa du fi am ndax borom bi tabaaraka wa taala xam nga ni am na ñeneen ñi ci nekk ñoo xam ni danañ indi leneen lu dul li yàlla tabaaraka wa taala jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax mu ne ko jaaral ci diine ji comme ni ma la ko digalee ak ñi ànd yàlla yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy jaar ci diine ji comme ni leen ko yàlla tabaaraka wa taala digal kon lii suñ ko doyloo yam foofa dañuy yëg ni li mbokk bi doon wax ak li may wax nii lenn li mooy fexe ba ñun ñëpp ñu am ak subhanahu wa taala suñu amee ragal yàlla rek dañuy jubóog suñu borom yàlla ñu borom bi tabaaraka wa taala wërsëgal ñëpp a taqwa mbokk yi su loolu weesoo kàddu yi nga xam ne moom lañu mujjee muy kàddu yi ñaaxal ci biir ci mbir yi nga xam ne mooy li xew léegi ci lu aju ci internet bi ak wàllu bu yaatu bi ci islam ku ne xam ne ni suñu borom tabaaraka wa taala jamaadaat yi nga xam ne defar na ko mu aju ci ay appareil portable ak ordinateur télévision rajo satellite yeneen ak yeneen yooyu yëpp wax na ko ci alquran
yooyu di ay wasaay yoo xam ne doomu aadama yi la ko yàlla jox ñu xéewal ci ñoom. boo demee suuratu Ibrahim suuratu Ibrahim da ngay dégg borom bi di wax ne wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuuhaa. suuratu Nahl xéewal yàlla yi suñ ko doon takk maanaam di ko lim duñ ko mën a jeexal. yii yëpp yu borom bi tabaaraka wa taala programme la ci dundu nit mu di ko yombalal ak dundam di ko jegeel ay mbir yu sooy woon lool ndax téeméeri at ci ginnaaw kenn ku ci nekk am nga maam yoo xam ni boo ko fekkoon te bàmmeelam man koo yee ko ni ko am na waa joo xam ne ma nga nekk ci réewu tubaab yi damay gisante moom kii te du ma génn réew dafay jaaxal dafay lekk te yooyu ñëw na léegi kon wasaay yi nga xam ne moom lañu yàlla jox l'islam dañu am wàllu yaatoo am man léegi dama cee xalaat ma ne ndax bu doon jëm tubaab yi nga xam ne ñoom ñoo defar lii bu leen wóoroon ni wàlla li l'islam am ci mbir yi tey dana ko ci am ndax kon buñ koy defar duñ jéem a xool benn programme boo xam ne ba ca l'islam waroon am dañu fexe bañ ko si ci bëgg ndax buñ doon nii bokk na ci li gën a tasaare l'islam tey ci dimbalal yàlla tabaaraka wa taala wasaare yi ci nga xam ne li ko gën a gaawal liggéey bi loola nag tax na seytaane comme ni ngeen ko xamee dafa bokk ci ay pexe mooy wépp yoon mu nit war a aw ba baaxe ca mu taxaw ca ngir gàllankoor daa bokk ca lan doon waxal borom bi tabaaraka wa taala mooy fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'iin sa jaam yi ñoom lépp danaa fexe bañ gaw yàq sànq summa la'aatiyannahum min bayni aydihim wa an aymaanihim wa an shamaa'ilihim wa laa tajidu aksarahum shaakiriin nga xool dogu boobu nga xam ne seytaane daf koo dog ci dina dikkee jaam yi ci seen kanam ak ci seen gannaaw ak ci seen i ndeyjoor ak seen i càmmoñ te dana fexe ba jaam yi di nekk ay mbindeef yoo xam ne di sant yàlla subhaanahu wa taala moo tax ñu mel ni léeg-léeg seytaane la ci ndax ay nit ñu gis ni jamono yi yu bari ñu ciy feeñ suñu réew bi ñu nekk xam naa tuwaay boobu yes bi waaye ñun suñu réew bi ñu nekk dafa mel ni ci loolu lañ toll maanaam ci dagg ay wax ak monte ak niroole ak boole yu bokkul ci yooyu lañ toll ñu moom ci yooyu lañ toll xool mbir mi li muy doxee nga xam ni ci yooyu lañ toll yooyu nag yàgg na ñun ñi nga xam ne dañuy jàngale ñu waxtaane ko ba kenn ku ci nekk mën caa jariñ ndax fàttali dafa am solo bokk na ci li nga xam ne mën naa yàqal jàngalekat yi lislaam yi ci internet yi mooy nit ki nekk ci biir internet bi su jàngalekatu lislaam bi jàngalee am jàngale ba mu leer mu daal di jël jàngale mooma xool kuréel bu ko neex ci kuréel yi mu nuróole koog jàngale su ko defee jël lu mel ni ab photo wala ab vidéo wala turu kenn ca ñooña boole koog turu jàngalekat ba tiitale daal di def ci seen loola buñ ko publier mu law loola mën naa tax da nga xam ni daan ko wax ay dëkk maanaam ay aayaat hadis yoo xam ni daanaka jariñ wala muy wër lu la tontu mënu ko war a am mu gis ni kat ay yoon bii mooy lu gën a gaaw pour fakastal kii kat day exploité loolu rek ndax dama ko sa dégg ci sëñ Xarit Touré yàlla ko yàlla sàmm non sëñ Abdoulaye Gis Touré buy nettali ci benn jàngale mu ne dafa am ab bukki bu newoon ci ak gax bi bëy wi nekkee ci kii bi di naan bi bëy wi ñëwee ci dex bi di naan nee na bukki bi bëgg ko rek daal di ko yow de sa maam bi yàgg moomu ma sa tooyal ndox
bëy ni ko wax ne sama maam ñoom moom lay doon wax boobu di dóogu mu ne ko waxee sa maam ngir bëggoon fexe ba borom ko rek ba leen loolu misaal la moo xam ne nit ki mën na cee jële am njàng la mooy ki nga xam ni yaa ngi nekk ak moom ci saaxa bi ngeen waxtaan ci islam mu yor ay mbir yoo xam ne amatu ko benn dalil su wëree dalil bu mu la jox wala moom lu layale la yor amu ko su gisee ni am na weneen yoon mu mën a jaar bu la war a fa kastale dafay esclave da ciy jaar kon loolu day jaar ñi nga xam ne ñu ngi ci mbir mi dafa séenee jàngale yàlla ko yonentam ñu xam ko mboolem bunti yi nga xam ne mën na leen a fa kastal ñu wattandiku ko ndax suñu réew mi kat na toog naa benn borom xam-xam ko def barab ya muy yëngu ci wàllu droit bi ñuy waxtaan bokk na ca lan ma wax mooy réew mi mu ni ma sàmm mu lislaam kenn ku ci ne liñ fi am ngay sàmm maanaam saa yoo waxee ba tudd turu jàmbur su la jógee ci yoon day sukkandiku ca tur woo rek maanaam acte ak acte ci sa kaw ndax noonu la république bi tëdd maanaam suñu république bi tey su ma waxoon ma tudd Serigne Seye su neexee Serigne Seye mën naa sukkandiku ca tudd ga ma ko tudd maanaam yóbbu ma ci yoon kon li am solo mooy jàngale li nekk ci penc bi jàngalekat bi nag su jàngalee li nekk ci penc bi ba noppi ka nga xam ni moom yàlla tabaaraka wa taala dogal na ni moom day yëngu ci di monter ay jàngale wala muy publier wala muy tasaare la ñuy def noona day dellu si waat ci li ñu waxoon léegi yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat